asalaamaaleykum dellusiwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 6 ci cours bii di PHP développement web 3 PHP tey nag ñu fas yéene wax ci lu jëm ci wàllu opérateur yi donc ci partie bi dinañ leen wan opérateur yi nga xamante ni mën nañ leen jëfandikoo ci PHP bu ñu nee opérateur nag mooy yi ngay utiliser pour def ay calcul daal donc yooyu la ñuy gën a woowee opérateur voilà exemple plus. moom mooy opérateur addition par exemple soo amee benn variable $x ak $y nga bëgg def seen addition donc plus ngay utiliser moom moo lay jox somme x ak y donc plus mooy opérateur addition am na opérateur de soustraction maanaam boo jëlee benn variable moins beneen variable donc mooy indi différence bi entre variable $x ak variable $y donc am na opérateur de multiplication mooy étoile bi opérateur de multiplication donc gis nga fii par exemple $x fois $y donc moom moo lay jox le produit am na division opérateur division mooy x divisé par y donc loolu moo lay jox quotient bi $x plus $y am na opérateur bu ñuy wax modulo mooy pourcentage moo lay jox reste division voilà léegi xaaral ñu def benn cas pratique xaaral ma def exemple ma enregistré tuddee ko cours 6 fichier enregistré sous cours 5 par exemple enregistré et puis localhost/uvs voilà donc cours 5 fàtte naa extension bi donc soo fàtte extension bi rek fichier texte la koy def donc dama def enregistré sous cours 5.php voilà donc mu soog a nekk donc fichier PHP donc voilà bii la cours 5.php léegi nag fii ñëw déclarer ñu njëkk a ñëw pour xool opérateur bu njëkk bi par exemple ñu créer benn variable $x égale 3 virgule $y égale 7 point virgule donc fii dama déclarer benn variable jox ko valeur virgule déclarer beneen variable aussi jox ko valeur donc su ma ñëwee bëgg utiliser opérateur mën naa ñëw ma def $z par exemple égale $x plus $y donc lii mooy opérateur addition donc xaa ñu afficher résultat bi écho $z donc normalement 7 plus 3 la may jox comme résultat bi fii z valeur am day nekk 3 plus 7 donc mu jox la 10 ñu dem xool résultat bi nga gis ne erreur am na lu muy signalé donc fii nee na virgule point virgule déclaré séparément voilà donc $x égale 3 point virgule $y égale 7 ok donc fi résultat bi c'est égal à 10 léegi loolu mooy opérateur d'addition donc mooy plus bi bu dee opérateur de soustraction moins ngay daal di def donc fii su ma defee moins xaaral ma def fi 13 par exemple 13 moins 7 la ñuy am bu boobaa day nekk 6 comme résultat donc loolu mooy opérateur de soustraction beneen bi mooy opérateur de multiplication par exemple 13 fois 7 donc fii bu ñu defee multiplication maanaam étoile enregistré ñëwee actualiser
gis ne 91 donc mu des beneen opérateur bi mooy opérateur division bi mooy slash donc bu dee opérateur division bi slash ngay def actualiser donc 1, voilà 8 donc damay ma la jox quotient bi su ma jëloon par exemple 10 divisé par 2 10 divisé par 2 actualiser donc gis nga 5 la lay def léegi beneen bi mooy modulo nag mooy dernier opérateur bi modulo soo ko déggee mooy reste diffusion maanaam 10 divisé par 10 par 2 5 la léegi reste 0 donc reste bi su bëggee am reste division bi modulo ngay utiliser modulo qu'est-ce que je fais pour 5 voilà modulo voilà donc reste bi 0 la donc loolu mooy lu jëm ci wàllum opérateur yi ba tey opérateur d'affectation opérateur affectation dañ koy utiliser pour jox benn valeur soo amee variable maanaam nga am benn variable x bëgg ko jox valeur donc affectation opérateur d'affectation de base en PHP mooy signe égal mi ngi maanaam loolu li muy tekki mooy li féete gauche moom la ñuy jox valeur maanaam exemple fii lii affectation la li féete gauche nii la ñuy jox benn valeur donc su ma bëggee jox x valeur damay def x égal bi mooy damay affecté valeur bi à ma variable $x loolu lay tekki donc ngeen jàpp ne kon égal mooy affecté su ma defee x égale 10 mooy jox naa sama variable x valeur bii di 10 su ma defee $y égale 2 donc jox naa sama variable y valeur bii di 2 donc $z aussi su ma ko bëggee jox valeur dama naan $z égale lan mooy nekk valeur am ma def $x modulo $y maanaam $x soo ko divisé par $y reste division ba loolu laay jël comme valeur jox ko kii donc ngeen jàpp ni kon égal moom mooy opérateur d'affectation loolu leer na voilà léegi am na kon x égale y mooy valeur y lay jël jox ko x voilà opérateur bi féete gauche maanaam bi mooy jël valeur li féete droite toujours lii mooy jël valeur li nekk ni à droite kon loolu ngeen jàpp léegi saa yoo amee x plus égale y moom mooy x égale x plus y c'est la même chose xaaral ñu wan leen loolu par exemple ma am benn variable $x égale 3 ma ñëw léegi $x plus y maanaam dollar ñu créé y égale 1 léegi fii ma ñëw def $x plus égale $y loolu li muy teg mooy $x égale $x plus $y tout simplement donc xaaral ñu afficher écho $x pour xool valeur am gis nga ne 4 la parce que $x plus égale y c'est la même chose que nga def $x égale $x plus $y donc lii mën nañ ko bindee nii donc c'est la même chose kon ngeen xam loolu donc suñu dindi woon lii tey résultat 4 ngay am point virgule bien donc
donc soo fàttee point virgule rek da ngay am erreur voilà kon gis nga ne 4 laa am ba tey donc ngeen gis ne expression bii nii moom ak expression bii ñoo yam donc su la neexee nga def $x égale $x plus y maanaam $x est égal à 3 plus 1 ou bien nga def $x plus égale $y donc mooy $x égale $x plus $y donc même chose la léegi $x moins égale y même chose donc fii su ma ñëwee def $x moins égale $y c'est la même chose ak nga wax ne $x égale $x moins $y waaw ñu dindi bi voilà donc bii c'est la même chose donc day nekk kon normalement 2 day jël 3 moins 1 mu jox ko 2 ñu dem actualiser xool gis nga 2 ngay am comme résultat donc yooyu yëpp ay façon bindin la yoo xam dañ koy jëfandikoo ci programmation ba tey $ multiplié égale x multiplié égale y moom mooy tekki ne x égale x fois y donc même chose su ma changé fii def multiplication donc fii te multiplication lay nekk rek donc ñaari façon bindin lañ leen di jàngal bu la neexee nga def que nii comme mën nga ko defee nii mais ñaar yëpp c'est la même chose ah benn la donc ñoom actualiser xool résultat bi voilà gis ne 3 voilà donc ba tey ñu amaat $ divisé égale voilà donc même principe bi fekkente ne fii multiplication division nga am fii aussi division ñaari c'est la même chose maanaam $x égale $x divisé par $y c'est la même chose que $x divisé égale y enregistrer actualiser voilà donc ba tey 3 beneen bi mooy $ modulo pour am reste division bi fii ngay def pourcentage mooy modulo égal fii tamit nga def modulo maanaam x divisé par y reste division bi moom la ñuy jox léegi z moom la ñuy jox comme résultat donc actualiser reste division bi day nekk 0 3 divisé par 1 reste bi 0 la voilà donc kon loolu mooy expression yi nga xam ne moom lañ leen doon jàngal saa yoo waree bind par exemple $x égale $x plus 1 par exemple mën nga ko bindee bu la neexee $x plus égale 1 voilà donc lii c'est la même chose saa yu ma bëggee bind par exemple $f égale $f plus 9 wala ñu jël multiplier par 9 par exemple c'est la même chose que su ma defee $f multiplié égale 9 voilà donc pour résumer un peu li ñu leen doon jàngal léegi ba tey ci opérateur yi ñu jàngal leen point mooy concaténation ñu jox leen benn exemple par exemple bi par exemple ci exemple bi gis ngeen dama am ñaari variable bu njëkk bi $txt1 hello mooy valeur am fii am na sax point virgule variable bu njëkk bi deuxième variable bi valeur am mooy variable bu njëkk bi maanaam hello nga yokk ci word fii tam day am point virgule fii day am point virgule léegi xaaral jéem a afficher echo $txt2 donc hello world ngay am foofu voilà hello world ñu jox leen beneen exemple ñu jox par exemple $x égale
je mets corona par exemple ñëwaat $y égale je mets virus donc ma bëgg ñëw afficher écho $x point $y mooy tekki ne afficher ma corona nga yokk ci virus pour nga am coronavirus donc normalement coronavirus parce que point bi dafay concaténer gis nga coronavirus ngay am voilà donc loolu yaakaar naa leer na su ma neexoon aussi ma bañ a déclarer y ma def nii rek x égale corona maanaam écho $x mooy corona point ma yokk ci lan ma bind directement fii virus donc day jël valeur x mooy corona daal ci yokk point bi mooy nga yokk ci virus donc point pour def lu ñuy wax concaténation la concaténation gis nga même résultat ngay daal di am voilà donc bii aussi gis nga kon point mooy concaténation bii mooy concaténé ak affecté maanaam da ngay boole ba noppi affecté exemple la ñu nii xaaral ñëw def fii toujours day am point virgule am nañ leen ko jàngale woon donc xaaral fii ma def fii txt1 mooy hello léegi nag txt1 point égal word mooy da ngay jël valeur txt1 nga yokk ci valeur bii di word donc mooy comme niñ bindoon sànq rek boo defoon fii corona fii nga def fi virus d'accord donc txt1 valeur am corona la léegi nga ni ko valeur am yokkal ma ci da ngay concaténer ba pare nga jox ko beneen valeur muy virus donc day def corona virus ñu dindi espace bi voilà donc ñu affiché valeur bi xool écho txt1 point virgule ñëw actualiser gis nga lu muy signaler ok variable bi day am dollar donc $txt1 voilà actualiser donc gis nga ne coronavirus même valeur bi ngay daal di am donc ngeen jàpp ne point kese mooy pour concaténation waaye point égal mooy da nga concaténer ba noppi def affectation en même temps voilà donc am na aussi opérateur plus x loolu mooy pré-incrémentation maanaam da ngay incrémenter x de 1 man da ngay jox x si fekkee x égale 2 da nga koy jox valeur ba pare da nga koy yokk 1 ba pare soog a retourner ndax gis nga plus bi avant la nekk waaye bu dee post incrémentation maanaam plus bi maanaam bu nekkee après variable bi donc da ngay retourner x ba noppi soog ka dolli valeur exemple $x égale 3 point virgule ma def plus $x ma def écho plus $x donc ñu xool fii li ñu am comme résultat te gis ne 4 lañu am lu tax parce que x égale 3 te da ngay yokk ba pare soog a affiché moom mooy pré incrémentation da nga koy jox valeur parce que plus yi ci kanamu variable bi la nekk donc loolu la ñuy wax fii
maanaam ngay yokk ba pare soog a affiché yaa ngi gis x égale 3 donc dañ ci yokk 1 ba noppi soog ko affiché léegi su fekkonte ni plus yi après la nekk mooy post incrémentation x plus plus donc boobaa da ngay affiché ba noppi soog a yokk gis nga day affiché variable 3 ba noppi soog a yokk loolu mooy post incrémentation léegi bu fekkee pré décrémentation mooy da ngay wàññi ba noppi soog a affiché bu fekkonte ni par exemple fii la moyen yi nekk ci kanam mooy da ngay wàññi 1 fii ba noppi soog a affiché ndax pré la moo tax donc kon 2 ngay am gis nga waaye bu fekkee post décrémentation nga am nag da ngay affiché ba noppi soog a wàññi kon 3 lay affiché ba pare après soog a wàññi gis nga affiché na ko ba pare mais wàññi na ko ndax li lay wan ne wàññi na ko mooy soo affiché waatoo x 2 ngay am écho $x $x day affiché 3 ba pare après ñëw fii nag après wàññi valeur mu nekk 2 après nga ñëw affiché donc 2 ngay amaat après gis nga 3 après 2 voilà donc ngeen jàpp kon pré-incrémentation mooy da ngay yokk ba pare soog a def li ngay def maanaam fii day yokk x da ciy yokk 1 ba pare soog a def fii day jël x utiliser ko ba noppi soog see yokk fii day wàññi ba noppi soog a def li muy def fii day def li muy def ba noppi soog a wàññi voilà donc loolu mooy wute yeneen yi léegi nag am na yeneen façon opérateur yoo xam ne aussi baax na xam lool mooy opérateur de comparaison yi opérateur de comparaison yi dañ koy gën a jëfandikoo nag ci nombre yi wala chaîne yi égalité gis nga bii égal égal mooy ndax ñaari valeur tolloo nañ ñoo yem ñaari valeur ndax ñoo niroo par exemple su ma amee x égale 3 $y aussi égale 3 léegi ma def écho def $x égale $y donc ñu dem xool résultat bi donc ok fii la juum $y égale 3 aussi voilà donc x égale 3 y égale 3 fii est-ce que $x est égal à $y est-ce que ñoom ñaar ñoo yam valeur donc gis nga fii su la retourner 1 rek mooy vrai bu retourner 0 mooy faux d'accord donc kon première kii mooy égalité donc vrai su fekkee x est égal à y ñoom ñaar ñoo tolloo léegi nag am nañ bu dee ñetti égal mooy tekki ne ndax ñoo yem ñoo identique maanaam ndax x moom y ñoo tolloo ba noppi ñoo yem même type ndax ñoo ñëpp seen type entier lañu donc boo yokkee ñetti égal mooy da ngay comparer valeur ak type bu dee ñaari égal valeur yi kese lay comparer mooy est-ce que 3 est égal à 3 léegi fekkee ñetti égal la est-ce que ñoo yem valeur ba noppi mais est-ce que ñoo yem les mêmes types ñoo ñëpp seen type entier la ndax seen ay valeur entière lañ moo tax donc boo defee bi nga actualiser résultat bi toujours 1 ngay am parce que tout simplement c'est vrai voilà beneen bi différence nii lay defee différence da ngay def point d'exclamation égal donc su ma ñëwee fii ma def point d'exclamation égal mooy day comparer est-ce que ñaari valeurs yi dañoo différent donc c'est pas vrai parce que différent wuñu donc boo ñëwee fii actualiser daf naan la gis nga c'est pas vrai voilà ok donc y ak x différent wuñu donc loolu leer na beneen opérateur bi ba tey
donc bii tamit différence la maanaam signe inférieur ak supérieur nii yu jàkkaarloo ba tey différence la day laaj est-ce que y est-ce que x ak y dañoo différent voilà donc même chose totaliser gis nga donc dalay wax ne la 0 bu dee da nga am différent ak égal mooy tekki ne est-ce que x dafa wuuteeg y wala ñoom ñaar seen type dañoo wuute maanaam su fekkente dañoo wuute ay valeur wala ñu wuute ay type donc loolu la lii di tekki voilà bu dee lii mooy supérieur par exemple est-ce que x moo ëpp y bu dee lii mooy inférieur est-ce que x moo inférieur y moo gën a ndaw y wala supérieur ou égal mooy ndax x moo ëpp wala mu tolloog y bu dee bii inférieur ou égal mooy ndax x dafa gën a ndaw wala mu tolloog y donc yooyu mooy yeneen opérateurs yi donc am na aussi yeneen yoo xam ne lu mel ne and mooy et comme ak par exemple x ak y and kon li dëgg la fu fekkente ni x ak y yëpp dëgg lañ sont vrai or nag mooy walla mooy or x walla y vrai su fekkente ni x vrai la walla y nekk vrai xam nga bii ñaar yëpp foog ñu nekk vrai et la moo tax il faut les deux ñaar yëpp nekk vrai bii nag benn rek moo ci nekk vrai xam nga zor boobu c'est vrai su fekkente ni x vrai la walla y vrai mais pas ñoom ñaar am na e commercial bi ñaari e commercial boobu kon x dollar y c'est vrai su fekkente ni x vrai la y tamit nekk vrai maanaam ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk vrai forcément ou tamit nii mooy comme or gis nga ñooyam mën nga ko def nii comme mën nga def nii donc su fekkente ni benn rek ci ñoom vrai la si x est vrai wala y est vrai donc point d'exclamation nag vrai si x n'est pas vrai maanaam daf koy lépp lu nekkoon vrai boo defee ci kaw point d'exclamation rek après dafay nekk non not lay nekk maanaam daf koy rendre faux daal voilà donc am na yeneen opérateur aussi ci tableau yi opérateur yoo xam dañ koy faral di jëfandikoo trop plus comme union égalité bi identité bi gis nañ loolu différence ba inégalité ba tey ñoom ñaar ak non identique vrai ak kii valeur ak type yëpp yooyu gis nañ ko donc yaakaar naa bu dee ci wàllu type yi ci wàllu opérateur yi donc yooyu la yoo xam ne dinañ ko faral di jëfandikoo surtout ci boucle incha allah buñ ci duggee ndax loolu mooy nekk suñu objet wu beneen chapitre bi ñu dugg incha allah kon jërë ngeen jëf ñu leen di jox daje ci beneen tutoriel.